ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. صلاة جوجو مملأ الحسن البصري wax nañu ci sharh ad-dalaa'il ne al-Hasan ibnu Ali al-Aswaani nee na boo amee yitte ak yitte jum mën a doon wala ab nattu bu la yàlla teg nee na na nga wax na ngay faral di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tunjiina biha min jamii al-ahwaali wal-aafaati وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. جنيون سنبرم تير ماندم دينا فجيت تجا دينا لتجل نطبة. الإمام الفاكهاني نينا الشيخ الصالح موسى الضرير رحمه الله نينا دفا دغون اك غال ñi daw ci geej gi ngelaw lu am doole lool fekk leen fa mu ne ñew na lu mucc ci ngelaw lu mel noonu waaye yàlla bu la naree dimbale fokk mu wan law yoon ci lu yéeme mu ne sun boroom nelawal ma fasaasa ma dal di gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw yi mu ne ma neel waa gaal bi ñu wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salatan تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. جنيون ما دال دي يو دال دي خمال وا غال جنت gi waye biñu ko defé lu toll ci ñetti témèr rek lañu yalla dimbalé dalal ngelaw la musal ñu ba kenn loru ca loolu day wone doole ji salaatu googi am ndax jotuñoo àgg sax ci junni yi neen ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam digaloon seen aju dal di faju salaatu googu nag am na ñu koy woowe as-salaatul munjiyatu ci waxiin yi am na ñu naan allahumma salli على سيدنا محمد صلاة تنجينا أم ينان تنجينا فوفا أمنا في وجه أمنا تمت ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina am ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad waaye wuute yooyu yëpp amu ci solo boo ci wax baax na nee ñu ku koy baril boo nekkee ci gaal sunu borom dina la musal ci lam ku koy baril ci jamonoy mbas maanaam jamono joo xam ne ab feebar dafa dugg ci réew mi di wàlle walla balaa sunu borom dina la ci musal ku koy def juróomi téeméeri yoon ngir ñot di dara maanaam am looy yóotu bëgg caa jot walla nga bëgg am koom ba doo soxlaal kenn lenn sunu borom dina la ko defal ci ndimbalam. Muhammad Haqi Afnadi an-Nazili wax na ci xazinatul asrar ne as-salaatul munjiya dalay dàqal li nga bañ di la ñoddi li nga bëgg waaye nee na li gën mooy
بوني اللهم صل على سيدنا محمد nga wax wa ala ali sayidina muhammadin door a wax salaatan tunjina min jamii al ahwali wal afati ba mu jeex ngir li sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ida sallaytum alayya fa ummu bu ngeen dee def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dee leen ko yaatal mu ne fa ta'thiruha maa dikri al ali atammu wa a'ammu wa aktharu wa asra Muhammad xaqi ne jeexital bi muy def boo waxaalee wa ala ali sayidina muhammadin moo gën a mat moo gën a daj moo ëpp yool moo ëpp ijaaba ndax baatub aal bi nga ci boore muy wa ala ali sayidina muhammad baatub aal boobu boo ko waxaalee waa kër sallallahu taala alayhi wa sallam dugg nañ ci saxaaba yi ñi ngi ci biir jullit yaa ngi ci biir yow ci sa bopp yaa ngi ci biir moo tax ñuy wax naan salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee def di ci dugalaale baatub aal boobu yaa ngi ñaanal sa bopp di ñaanal julli yi di ñaanal saxaaba yi di ñaanal njabootu sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sallallahu alayhi wa sallam kon boo bëggee mu gën a yaatu dee ko ci boole as-salaatul munjiya am na ay doxalin yu yéeme yoo xam ne kenn du ko siiwal ngir muy tàbbi ci loxoy ñu ko yeyowut ñu di ca def lu yellut maanaam lu yàlla gërëmut kon foofu lañ ci yem ci fii ñuy wax ak yéen allahumma salli ala sayyidina muhammadin bahri anwarika ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جوجو ما وخليجي من تدو صلاة نور القيامة السيد أحمد الصاوي ak ñeneen wax nañu ne salaatu googu def ko fekk ñu bind ko ci kaw aw doj Yusuf ibn Ismaayil noonu la ko nettalee ci afdalu salawaati ala sayyidi saadaati nee na tamit li tax ñu tudde ko salaatu nuuril qiyaamati mooy boo ko dee def bu yowmal qiyaame da ngay ànd ak leer gu yéeme ci bariwaay nee na wax nañ ci téereb Sharhu Dalaa'il ne am na ay awliyaa yu ne salaatu googu boo ko waxee benn yoon am nga yoolu boo julli woon ci sallallahu alayhi wa sallam fukki junni yoon ak ñeent kon salaatu gu am doole la allahumma salli ala sayyidina muhammadin as-saabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamiina wuduuruhu عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك صلاة جوجو نيني كوكا واخ بن ملنا ني جولي nga ci sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fukki junni yoon kon salaatu gu am doole la al imam Muhyiddin radiyallahu anhu neena salaatu googu boo ko dee def fukk suba fukk ngoon dina waral nga am ngërëmal yàlla li gën a màgg ngërëmal suñu borom li gën a màgg mooy ridwanullahi al akbar
mu ne da nga mucc ci merum suñ borom subhanahu wa taala nee na suñ borom dina la sotti yërmandeem bam daj la kàpp nee na boo ko dee def noonu mu la ko waxee dina la sàmm ci ñaaw téef yi dina jàpp ndal say mbir allahumma salli ala nuuri al anwaari wa sirri al asraari wa tiryaaqi al aghyaari wa miftaaxi baabi al yasaari sayyidina muhammadin al muxtaari wa aalihi al athaari wa ashaabihi al axyaari adada niami llahi wa ifdaalihi salaatu googu ñu ngi ko askanale sayyiduna ahmadul badawi radiyallahu anhu al ustaaz al sayid ahmad daxlaan nee na gaa yi yàlla yu bari dëppoo nañu ci ne salaatu googu day faj ay aajo di dàq njàqare ak ay jafe-jafe di jëñ lor di duye ay leer ak yi mbóot nee na lu ñu jarabu la ci biir yooyu yépp ba gis ko maanaam yooyu njariñ yooyu ñu tudd yépp nee na jarabu nañ ko ba gis ko ci salaatu boobu nee na lim biñ koy werd ku ci bëgg yooyu yépp mooy téeméeri yoon bés bu set kon salaatu googu boo ko dee def bés bu set téeméeri yoon di ci sàkku njariñ yooyu ñu wax yépp nee na danga ko ca gis danga ko am ni mu la ko waxe nee na baax na lool tamit ci kuy door a sóobu ngir àgg ci yàlla maanaam al mubtadi bi mooy kii door a sóobu ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala kon baax na ci moom mu di ko jëfandikoo. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi